allo waaw salaamaaleykum kon ni leen ko waxoon rek application bi nga xam ne moom mooy tax nga mën a xam temps bi nga def ci téléphone bi application bi da ngay dem Play Store boo ñëwee Play Store nga bind action dash dama ko defoon mode avion xaaral ma dindi ko ok da nga koy def da ngay bind action dash nii par exemple boo ko bindee gis nga nga cliquer ci gis nga boo cliquer gis nga ko moo nekk nii action dash screen time bien-être numérique nga def installé ko ci téléphone bi waaw ñu xaar tuuti mu installé ko. waaw léegi comme que installé na ko léegi nan dem ñu ubbi application bi ok application bi mi ngi nii ci téléphone bi dama xaw a bëri ay application nag mi ngi nii action dash moo nekk nii moom laa mujjee sama bës ci déjà boo ko bësee. dafa lay wax nga créer benn nga confirmer ban date de naissance nga par exemple ma def 1981 ok après ma def c'est parti ma bës collect bu ma ko bësee ma bësaat c'est parti après nga bës bu bleu bi moom mooy autoriser application mu mën a xam li ne ci téléphone bi daal ok nga autoriser ko nga bàyyi ko ok maanaam moom dina am accès ci application yi gis nga ko nii autoriser moom mu mën a utiliser téléphone bi di xam li ci nekk après nga cliquer autoriser l'accès des données nga bës ko nii bu ko defee nga def accepter xaar ko bu ko defee nga def accepter gis nga ko nii léegi soo ko accepter lii moom mooy tax nga mën ko utiliser yow pour xam la ci nekk nga xam ni nii pour nga mën a utiliser application léegi nag da ngay demaat ci application bi gis nga ko nii moom gis nga ko nii déjà application mi ngi nii man application boo ko gisee nii déjà xam nga dafa am ñeenti outils ci kaw waaw gis nga ko nii dafa am bii am montre bi am bii ci topp am alerte yi am caabi waaye bi ci gën a am solo mooy bu njëkk bi gis nga déjà man wax na ne utiliser naa WhatsApp 5 heures de temps 50 minutes gis nga ko ci bis bi Facebook mu def ma nii gis nga temps bi mu ma ci defal 25 minutes laa ko utiliser déjà gis nga ko nii WhatsApp boo bësee ci WhatsApp bi nii rek tap da lay wax temps bi nga utiliser WhatsApp heure bi ak jour bi semaine bi yëpp mën na la wax li nga utiliser WhatsApp gis nga ko to par heure maanaam li ngay def ci heure par heure semaine bi li nga utiliser 21 heures laa utiliser internet xam nga déjà WhatsApp bi bari na par exemple boo delluwaatee nga ñëw ci par exemple autre par exemple boo defee nii boo ñëwee nii ci fii ñu def autre boo ko bësee xëy na moom moo lay jox yeneen application yi ay YouTube ak yooyu ñu xam ne wax dëgg yàlla lépp loo bëgg a xam rek par exemple YouTube mi ngi nii par exemple bu ma ko bësee defal na ma ne 1 minute par jour maanaam un temps d'écran gis nga ko ni maanaam par exemple li nga xam ne moom laa ko utiliser 1 heure moyenne mondiale journalière utiliser maanaam naka day wax ne nit ñi ni ñu koy utiliser moyenne bi àdduna bi di conseil nit ñi mooy 1 heure 10 minutes à peu près mais man déjà def na ma ne jeudi par exemple démb utiliser naa ko 2 minutes 1 minute lundi utiliser naa ko 39 minutes dimanche utiliser naa ko 17 minutes waaw noonu naka jekk noonu la koy kii bu ko defee ñu delluwaat ci ginnaaw ñu ñëw ci Facebook par exemple nee na utiliser naa ko 25 minutes gis nga ko par bis par exemple tey jeudi bi bu dee suba par exemple bu dee démb gis nga ko ni par jour yaa ngi nii mu détaillé ni nga delluwaat boo bëggee xam beneen application ñaata temps nga ci def lépp daal loo bëgg a xam ci temps yi nga def ci application yi mën na la koo defal kon xam naa dama koy yemale foofu rek ku ci am question rek man soo ma woowee mën naa laa gën a leeral baax na jërë ngeen jëf application bi nag ñu leeral xam fàttali leen mooy application boo xam ne da lay wax à peu près ñaata temps nga def ci application bu nekk ci jour bi mën na la ko wax aussi par semaine waaw gis nga ko nii par semaine wala par jour su ko defee gis nga ko nii da la koy détaillé nii daal ñaata yoon nga ci cliquer gis nga WhatsApp tey cliquer naa ci 81 fois groupe yee tax waaw banque bi Outlook téléphone bi ñaata yoon laa ci composé photo ñaata yoon laa fa dugg yooyu yëpp daf ma koy leeral daal gis ngeen ñaata yoon laa xool horloge bi alarme bi sama email ñaata yoon laa ci dugg 4 fois je sais pas bari na daal yum njëriñum yum kii daal baax na man la Pambeng bu Serigne Saliou nag maa ngi jéglu baax ci guddal bi dañ doon leeral rek jërë ngeen jëf